Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah alladhi ja'ala syahr Ramadan li sa'il syuhur sayyidan wa kammala fihi al-faqra aisu ja'alahu lil barakati wal khairati mawida. Wa anzala fihi Qur'ana mau'izatan wa shifa'an lima fi sudur wa huddan amaluhu subhanahu wa ta'ala wa atubu ilayhi. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله عباد الله فمن شهد منكم سار فليصم ومن كان مريضا او على سفر وعده من ايام اخرى يريد الله بكم اليسرى ولا يريد بكم اليسرى يعلمون أن شهر رمضان شهر الخيرات والبركة ومن أراد أن يدخل الجنة فليتوب في هذا الشهر مفتاحه فاتقوا الله عباد الله وتوبوا إليه فإن الله يعلم ما أنتم عليه تجارة فيه لن تبو توبى لمن صام وحق صيامه وعنيان لمن قام وحق قيامه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اجلوا التوبه قبل الموت واجلوا بالصلاه قبل الفوت يغفر الله لنا ولكم ولجزائر المسلمين نيو تي سوس جوري سي اسمان ورا جي جولي جي تي بوب مير نجي ديغال بوب نيو اك باركي تي بوبو غودي baba buy delusi wat deen insha allah yalla fekk ñep mo and ak wër ak wërlé ci bi la guddi nak yalla dana ci defal bepp jaamulu bepp doomu adama jaam nga yek ko wala nga bañ ko yek nak da fay war ñu jox guddi gi tollu wayam bi nga xamni mom lay yello jox akam ak lepp lu way daan def ci mbax mu ful ko ngir dundale ko guddi gi waye dundale ko bopam sa nak waye sori lepp luy poukere lepp luy tiaxan lepp luy am pom te ñu ci jang alquran di ci nafila di ci saraxé di ci dimbali neew ji doole yi di ci tuddi yalla bepp xéetu zikkar nak lo man ci salatu ala nabi defal amna yit yenen ngeenel yo xamni borom xam xam yi wax nañu ci moy lo xam jang ko ci ayatul kursi wala ci mujju suratul baqara ba ci yexital ba amana rasul bu ci mujju jël le yeen bi sallallahu alayhi wasallam ku wa jang ñaar yoon min na ni ku taxawé nafilé guddi yi bo bo muy jeex xamal ni bokk na ci magasin yalla yi mom amana rasul yeen me xala rasulullah sallallahu alayhi wasallam man qaraa ayataini min awakhir surati al-baqara fi ladalika kafatahu wa qala aidan anzala Allahu ala ataini min kunuzin jannati amana rasul bima uzilihi ila akhirih sopnañu jiku ci jang iza zilzilati al-ard zilzalaha ndax dañu japp ni ñaar iza zilzilati mom moy kamil sopp nañu kuy jang khul ya ayyul kafirun ndax japp nañu ñenti khul ya ayyul kafirun moy kamil sopp nañu kuy jang khul ya ayyul khul wallahu ahad ndax japp nañu ñetti khul wallahu ahad moy kamil bokku na ci yi ñu sopp nak surat yasin ndax lan mom lañu japp ni moy khulu alquran ak bepp xetu zikkar bo man nga jëm ci suñu borom subhanahu wa ta'ala ak di ñaan di sabab ñaan ni sa njabot ñaan ni sa dekk ñaan ni sa rew ñaan ñaan pour aduna bi nga sarax ci li gëna jappandal ci yow bu xet fexé ba sam sey cër nak ba guddi gogu do ci moy yalla ndax kat fo wara sété bo fa taxé yow kenn xamul sa mbir dara nak fo wara sété nga taxé fa koku yow kenn gisul la mbaaw guddi gu ñëpp fonk di ci jaamu yalla
fa jamu yalla gëna sellé di jamu yalla ci bërepp yi gëna sellé yow dara tax nekku ci yow ñu da ci décider moy yalla xam nga ki décider moy yalla mom koku kenn xamul fu mu jëm bu féké nitu diiné la wala sax mu nit kessé rek nak ndax bu ñëpp taxawé pour jang la lenn pour def lenn yow nga li du fi amé man ni la koy défé té li ngui koy défé du lu yalla bëgg du yalla gëreem té koy ci bét nga rus yalla ci yalla musul nga saragati li gëna jappandal ci yow bu xépp nak fexé ba sam sey ciir nak ba gudi bobu do ci moy yalla ndax kat fo wara défaro yaqo fa mom kenn bugugo bo demé ba mano dundal gudi gi nak fexel ba julli ge ak suba ci mbolo ma nak yow ma julli gudi gi mo fa di def dara yo ya ge dal dama julli ko ci mbolo ma bu fajaré nga dem julli ji ci mbolo ma ko wa def timit dundal ba lailatul qadr leneen lo ci tek bénéfice la nak wa warada an man qala la ilaha illa allah wa alimul karim سبحان الله رب السماوات السبع ورب العرش العظيم ثلاثه مره كان كما ادراك ليله القدر باتي كو واخ نيت يون ام غنيلو ليله القدر وولد انا من قال لا اله الا الله علي كريم سبحان الله رب السماوات السبع ورب العرش العظيم نيت يون baat yoyu ko wax am ngeenelu laylatul qadr yunus sallallahu alaihi wasallam waxon na lay set laylatul qadr ci fukki fan yu mujji ci fan yu toli moy ñaar fukki fan ak ben ñaar fukki fan ak ñet ñaar fukki fan ak juroom ñaar fukki fan ak juroom ñaar ñaar fukki fan ak juroom ñent ak fukki fan ak juroom ñent bu fekke wër dafa nek ñaar fukki fan ak juroom ñent kon fukki juroom ñent ba ci ciat la fukki fan lay doon kon day bok ci fukki fan yi wuji bok jo ci besu toli leelatu xala dina doon ci si lool nak ñaar fukki fan ak juroom ñaar ñaar fukki guddi ak juroom ñaar ci wëru koor baatu leelatu xadar nak digg na ñetti yoon ci sar wi té arafu laylatul qadri nek na juroom ñent waaw bu féké baat yi ñew na ñet araf nek juroom ñent so leen bolé ful da lay jox 27 3 fois 9 27 yi nak ak yeneen nek na ñu ci ay mandal ga laylatul qadr guddi ñaan la nak bok na ci ñaan gi nga xamni mo ñu do sopp bi le ñaan ginaaw bako suñu yaay aisha radhiyallahu ta'ala anha laaje sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam mo ne ko bu mo fekke bulli gi guddi gi yow ko tedd ci mo ma dajje ak mom guddi guddi kon man lan la ci wara def mo ne ko de ci def li allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa wafani de ko bampu lu gëna bari allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni yow yalla yaay jéggelé kon bi té ku bëgg jéggel nga kon kay yalla man ma ngi ni jéggel ma baaji gatt la ñu bari solo yow yalla ku bëgg jéggel nga yaay ngi bak yalla bi yow ku bëgg jéggel nga té yaay jéggel akon bi man ma ngi ni jéggel ma koku waxuma yalla sax waye nit rek soko toñé toñ bi ëpp ci atoñ yi ngay taxaw ci kanamam ne ko yow ko bari ko bari jéggel la te man toñ na lé jéggel ma té yaay borom jéggel ñuy def li jéggel kon allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni koku dal ne bari ci lamiñ yi ndax yalla mom moy déglu yalla nak soko waxe mu deg la
soko deglo mu wax la waye soko gëme mu jox la fofu rek la Dieu subhanahu wa ta'ala quand tu parles il t'écoute quand tu écoutes il te dit mais quand tu crois il te donne ni yalla fofu lañ tolok mom mom da fuy jox ci kaw go gëm ko nak waye dara bu defani mom da fay tankam lu yalla ku wax mu deg la ku wax mu deg la waye boko deg moy mu wax la bokoy deg mu lay wax waye demal fuñ koy degé nak fuñ koy deg lo wala demal ci ku koy dekkal bokoy deg mu lay wax te bu la waxé won la yoon te bu la woné yoon gu gëm te bo gëmé yo bo gëmé top ko te boko topé ñaan ko mu may la koko yalla nekké fuñu maye ak samlu ak yeremu ak dimbali ñu li yeb dañu yeb yalla kessé la gudina tu xadra gudila go xamni yi yalla du ci lay dogal dogal yalla bu won dogalal lu ñu yi gudila lo xadal bu dogal nit ñu ñu yi yalla nga fek nga nek ci yi won ak yalla du won dogal lu ñu yi malaika yi di ñaanal jamm bu fajar nak motax yoonti sallallahu alayhi wasallam qala rasulullah sallallahu alayhi wasallam man khama laylatul qadri imanan wa ihtisaban ufirat lahu ma taqaddama min dhanbi yoonti ne kepp ku dindal laylatul qadr nga def ko ak ngeum yalla ak sakku yaba yalla subhanahu wa ta'ala dina la djegal lepp lo amone ci bakar guddigi nak drapeau jam moy floté fep nak muy xamalé bép yiou akoluté nak yalla dafa téral xéetu sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam ci guddigi ñi wacce gi nga xamné wacce ne ko léru djup jëlé fi lende may sankuté mu bindal xol yi ci jëf du yiw ak li nga xamni ci le subhanahu wa ta'ala di besalat xet yi ci bire gudi kon busu gudi dogal la yalla dogal na ci li xew de lepp ci gudi yi la koy dogal kon ñaanal yalla ci dogal goobu yalla di dogal limi dogal yow li nga xamni mom nga bëgg ci dogal ga ci lay séparer lepp nak kon nak gudi gu mel doon nga xamni sa awadi yepp aduna ci beuwel koku kenn waruko sagane kenn waruko sagane ci ñaan li nga bëgg waye ñaanal lopp sa jott nak man nga bëgg lo xamni yi mom da naka du dara rek waye li ëpp sa jott yalla dafa bari ñu mu may lu ëpp sa jott defal ñu ko dara nak ci manutéem rek la leen may waye yow mi ko gëm am ay jafé jafé waye bokoy ñaan li gëna ñew li gëna gi mais doko ñaan li nga xamul yow te li nga xamul moy li ëpp sa ñott ci lu baax yalla ñu ko yalla di defal guddi yi xamni drapeau jamm day day floté kay ko koy yow fexel ba jamm joju lawale la waye jamm mom neppu tebu ni rek ñu xol di wax ba mu wacc jamm def ko ci sa bop ba pare dal di koy outil nak yene ko ki mu yene lako ku nek am ko ci sa wal bu boba dara du am lu jamm rek ay am parce que ku nek jamm ngay dundu wa bu ñepp dundé jamm rek ñepp am jamm waye bo bëggé jamm ci sa bor bëggal ko ka ci dess du am jamm do ko am yoni sallallahu alaihi wasallam dal am yu fayam parce que mo fi demé lendemu ke sankuté mo dulo suñu xol yi ci jëf yu yew ak li xamni subhanahu wa ta'ala dina ko bëssal xéet wi ci bilé gudi ndax ci gudi gi asamani ak suuf dañuy jokkolo malaika yi dañ ci wacc and ak jibril alayhi salatu wasalam wacc deug deug nak yalla mo bëgg ay jammam nak ba wacce len li lepp nak
ci yu akewal ci wewu mag wi nga xamni mu ngi jeex fi ak fan rek am solo lol am jariñ lol fajj ñu ba nga xamni wir ñu tek ñu ci yoonu jup mu ngi jeex fi ak fan waye wër yu gor gor wo ci ba tiwi ci salami gor gor wo ci ba yu rek ci ut gor gor wo ci ba lu baax rek ngay wax ñu fu baax rek ngay dem wa mu jeex nak yow ba bëgg dem ci leneen bay li nga xamni mom la wër tan ko bu ñu wër bu gëndé la nga daan def ci lu baax da ngay wëy wër ko la nga daan def ci safaan nga bay won ko ci wër yi bu jeexé bay lolu fofu lay xamni yow defal nga fofu lay xamni yokku nga waye sax mandar ngay koor ko ñu nangu sax moy dinaal koor gi nak ngay jëfëlé nak ngay jëfé su fekké koor gi dafa jeex nga boyal sa bakkan yow koor gi danaka amo ci dara parce que jang yow fa dara té koor stage bu ñuy pour diggé yalla pour xam yalla pour top yalla wa man nga diggé yalla xam yalla top yalla ci wër wëgg diggu rek di ñaka xam yalla diko ñaka top diko wëddi duñu bu defé nonu kon fédlé bu reuy mo xamné moy jéxal koor gi nak ci lañu jëm muy fétu qualité té julli ñu koy wax fi qualité ci bobu le bëss nak fétlé fét ke xol yi bu ñu waral nat fét yal wa non lu am parce que ñepp ko bok kon nak kenn waral wolé wëndelu ji di wut lu mu lek dedet bu fekke ay jull lañu way suñu bop ñun war na wajal suñu bop wajal keneen ko xamni ki il est dans le besoin ba nga xamni koku dal dama yit ñu tay mu ngi fet comme ñep lolu nak pour mu am islam dañu sante li ñu tudde mu ru koor te yang koy genné bala nga yegg ci julli kay ba bala fa dem ci li ëpp ci li ñu dundé ci réew mi mënu ko ñu koy yélo lañ koy jox waye yow ñu koy génné ya ko génné sa bop ak képp ko jaboté képp ko xamni ci dundam ci yow la aju yow ya koy génnel li ngay génné fi man lay wax entre 1 kg 800 et 1 kg 200 waye bo ñëwé moyen di la jox 2 kg man nañ ko nat ci ay loxo mu dubi ñaar ci loxo yu teju ba muy ñent mais lool boko xolé day mat 2 kg waye waxuñu ko xamni ki loxo yu yaato yaatu la am waxuñu ko xamni ki loxo yu tuté tuti la am mais dañuy sét loxo yi xamni mo digg doomu waye bañu xolé loxo bi digg doomu nak day dajé entre 1 kg ay day dajé 2 kg entre 1 kg 800 2 kg 200 ko muy gënël bop bu nek waye bu joxe rek lo bëggul dem ci marché bi jënd fi dugub jo xamni ci soxu ko nga xamni borom bu ko bëgge jëfëndiko dañ ci dépenser lo xamni li ma na jar dinar sax ma leneen waxu yo lol de dagay défar lo xamni c'est prêt à l'emploi soxu nañ ko bax na sibet na bokk nga koy jox borom bi ci sonu waye jox ko lo xamni mom ciona la koy dikkel koku kenn sant ko kenn nak te kuy joxe da ngay joxe li nga bëgg yow ñu jox la ko dang koy jox bëpp lu nek mais iska islam dafa organiser won mais legui c'est désorganisé ñu ko iñaan nañ ko jox iliman sa legui ñu ko sété parce que dañu culpabilisé iliman mais à tort ya dama ma ci dilu man bi sacc sa dara ngani bu ko joxe imam bi yal ci marché bi lay dem imam am lu dundé di lek bu ñu tor xamu do dof wala ñu ko sax fof mais sa pile ñu doy ngeen jox ko nuru ko bu seddel ko ñu xamni imam bu ko imam ñu ko dal tamu imam bi c'est parce que lui c'est lui qui connaît les nécessités mo gëna xam lay ñak ni parce que mom li di soxla te ñu bari doole wala bu ñu doole ci yam nak ku am sa soxla ci imam yi te pourtant gouverneur nga fi de
préfet ngi fi kan moy dem fi yeug di soxla mas na ko ben way ñu jindu président ak maniko mais li ngay présenter té gañu ci gouvernement le préfet mu ne ma imam yow la gëna ñëwé kessu ma demé ci mom da nga ni li di sama liggéey té man na bañé ni ci waat du ma ci man dara té imam amul dur gantu kenn ku ñëw mu recevoir la imam sañu la bañ té bu bari nak sañu la laaj way ki sañu la laaj sañu la bañ bu bari ñu bu ko sétan bëgg ñu bi tacc ci ko wa joxe len seen mbir ko yi dal dont demu ci imam mun koor nañ ko jox sa jige ñaalé waye doko jox ci ngay dundal yow ya koy dundal ba paré ya ko gënël sa jige ñaalé di ko jox bo xamni bi foko dañ ko jox seen jige la waye faqir moy ki ci gëna yell moy ki xamni limi am doy ko waye du laaj kenn xam ki du laaj kenn dafa bokku la ki mëna laaj laajal bopam ki mëna gaddu botam di laaj dafa wuté ki xamni limi am doy ko terrorista laaj wara mëna laaj sax la koku am ñu leen laaj ñi ko laaj nak koku ñu jox leen ko seen mur ko en premier koor dal mom day labal sa koor dina defar nak sunu koor ci lam ci farsu du bakkar mur koor yon la ngir yalla nangu ñu sunu koor te lu ci way gel lu ci way gemé yalla outal le ci leneen lu gën lu ëpp xam nga joxe taxaw la ñak ki joxe moy ki am ki joxe moy ki am ne ki ni joxe kok moy am moy ki ñak parce que mom li am la am te dafa denc duko jariñ dara parce que mënu ko jariñ mo parce que duggu mu dem ne ki joxe mom mo ñu yalla ñu dakoy jox ah essay ene nek di joxe fo joxe bi am 50000 ma lo wax li joxe ko te yalla tax rek yalla naxu ñu bu ñu nax lu ñu wax mo am joxe leen ma jox leen kon nak muru koor dal ci fernu te yalla yu yalla nangul suñu koor te li ci way gemé yalla outal la ci nuku leneen du ko gem ko ep gemé gi mu am solo la ndax lan mu am solo yadi sallallahu alayhi wasallam ne asawmu muqallaqun bayna as-sama'i wal ardi la yatafaqu ila bi zakati al-fitr yadi ne koor dañ koy acc digeunte asaman ak suuf bu yekati ko mukk jëm ci borom bi subhanahu wa ta'ala fi yeggene wu mu ko yalla ne khala tabaaraku ta'ala qad aflaha man tazakka wa zakara isma rabbihi fa salla yalla ne taxena ki gene mu ko rom di tuddi yalla tekki nak di julli ak am solo mom julli kon ku taxé nak da ngay feex waye day fekk nak ngay sakku yiw ak tuyaame fo tollu te man ñu am yiw tuyaama ci hadithu yaronte bi sallallahu alayhi wasallam qala rasulullah sallallahu alayhi wasallam man sama ramadana wattaba'uhu bi sittin bi asiti wa shawali kana kama sama dahra wa amiru alayhi salatu wasalam man asallahu yawm al-eid fa'annama asahu yawm al-wahib aw kama qala sallallahu alayhi wasallam yent bi neena kep ko wor wer ko ba pare tof tele ci juroom ben fan da fay melni ku deuk ko ak jamono yep ci waxtu yep way kep ko xamni ki yow ya ngay moy yalla ci bisu koor bi waye corité de organisation théâtrale yep amna musical yep amna mu ngi woni ni depuis une semaine corité li lañuy def ta dara yalla gëlumu ci dara ci loolu li def
ñepp babbe ko fay nga sa 50000 légui te dara xewagul bien 50000 réservation 100000 légui fay nga ko légui te defo la ngi fay def yalla gëmul gëremu ci dara te hadis bi neela kep ku moy yalla ci bo war ni meñu meñu yow ba taxaw besu rendez-vous bi yalla taxaw ñepp taxaw lay moy yalla yalla ci yalla musul bakkan dafa bëgg lu neex te amana ko ndariñ niñu ëlëk gënal suñu niñu ëlëk gënal tay niñu ëlëk gënal dëgg ndax kat ëlëk dafa yagg ana ñu demoon kenn dëllu ci wax ci dara kenn xamu ci ala ñu nekk ñu dëgg seen tira yu jekk yu yagg yooyu te foofu ñu jëm te ni nga bàyyi woon fii mu ne yàqal sa àdduna bii dara topp la foofu foofu xew xew amu fa ban orchestre nga dégg alaxira muy wote fii tey ban xew xew àdduna la muy wote fii tey ci fële ci alaxira kenn defawu ko kenn jéemul ko kon yàlla yàlla xiibru ci boppam kon bésu korte daal bésu jaamu yàlla la bésu jeexital loo xam ni dund nañ ko ci koor gi ñu dund ko ci yooyu bés booba ba pare wéyeen ko lépp lu leen safaan la ñu teg ci suuf yàlla yàlla bu musal te fay ñu lu ñu liiw rek may koor gi ñu nangu nangu suñuy jaamu yàlla ak suñuy ñaan koor gi daal buy dem yàlla ñu fi bàyyi nag ak wér nag ak wérle waaye buy dellu si ñu ñu fekkaat rek ñu am wér jàmm sutura ak teraanga yàlla may ñu mucc ak muccle way feebar yi yàlla leen yàlla may wér jël loxoom def ko ci loxo médecin yii ba lu ñu laal ci malaat loolu antu way tukki yi yàlla leen yàlla may jàmm te yombalal leen fa ñu nekk ànd ak sutura ak teraanga way daw yi yàlla leen yàlla yërëm jéggal leen ñu fasaale ci yéene Serigne Mame Ousmane Sy Dabax Elhadji Ousseynou Gueye Serigne Abdoulaye Sarr fii Serigne Elhadji Aliou Ngingue Sohna Adja Fatou Dia Serigne Mamadou Wende Dieng Imam Ismaïla Dieng Serigne Makhtar Mbengue Serigne Aliou Badara Souran Serigne Adama Diallo nekkoon Bilal fële ci Mbour 1 di góor bu baax nag yàlla ko yàlla teelu jéggalam ak yemaneem yàlla yàlla yërëm képp koo xam ne kii xam nañ la wala xamuñu la yàlla la yàlla teelu jéggalam ak yemaneem lépp lu ñu am ci weer bi te mu fekk na jiitu yàlla na la fekk foofu nag yit yàlla yërëme la ko ñi nga xam ni nag ñu ngi leen di sant di leen gërëm ñoo fi daan joxee ñu dogu yi fii ci jumaa ji ndax ngoon bu nekk nag ñu dundal fi ay téeméer yi nit te ay nit rek koy def yàlla yàlla dooleel leen ñu jiital ci association bu ne à manger adam Elhadji Bara Tall yàlla ko yàlla fay Elhadji Ismaïla Badiane Adja Dieye Diop Badiane Adja Aïda Camara Adja Mame Maritou Touré Adja Awa Ndiaye Sohna Maymouna Ndiaye Elhadji Djibi Thiaw Elhadji Abdoulaye Dieye Elhadji Moussa Diop ak képp koo xam ne ci daal seen tàndarma mas naa dem ci ab julli bu dul yow ndax partage bi ñuy def képp ko partage sa li ngay partagé yàlla nga ko yàlla fay lu wees sa njort ñi nga xam ni ñu ngi leen di ziar ñu ngi leen di ñaanal yàlla ñoom ñëpp nag di sant nag ñi nga xam ni taxawu ne diine ak nitu diine yi Elhadji Djibi Thiaw Elhadji Abdoulaye Dieye Madi Elhadji Madi Ndiaye Baylo Elhadji Mbay Diouf Elhadji Babay Diaw Elhadji Ibra Fall Elhadji Mamadou Diop Elhadji Babacar Diop Cheikh Diop Ndongo Elhadji Thierno Diop Elhadji Mohamadou Diop Mamadou Diop bu amee ndox tey fii moom moomu la teen bii day marché 5 sur 5 waaw
ak pompe bu mu ci ayib ak mbolé village yépp nak ak fu way mëna def sa alal nak ki më bu yalla fu ci way ba def sa alal ñu lay sante bu baax way di ziaré di sante elage cheikh sine bi nga xamni moy tok fi at mu nek di fi firi alquran diko firi julidi elage souleyman dem fi moy firi alquran diko firi julidi ci lak yepp nak plan wala fi ñoom nak dañ koy def avec le cœur yalla nak tax be fu nek man lañu fa def ko ko waye mu upp ay fanen ak ñeen fukki at ñu koy def fi te kat ñun ñi amal ñu leen jukkal bari na ko wër de leen ko tel nga ñew fi xam fi lo xamul won te ñoo la ko xamal te su doon dem fa nak way ñi nga xam ñoo jappalé diiné di jappalé alquran way ndax ñu amul dara lu ñu warlo ak ñoom te kat yalla du ñu sakku ñu ko santane ñu ko ñu ngi jitt fi ñaar ñu yalla du ñu sakku ñu ko santane ñu ko man nak dama gis ni suñu cëlé ñu ku nek def ci li nga am akay am ko won won daw la ko ndax amu yoku ci bopam na alquran kenn ci def sa alal gam dewe ni ay ngay ñak wo ñak kon nak bu leen ñaan bu ñu bu steumale man de man da ma ko volontaire tay damay nek seen chaatan bi tak seen ndigi taw fi la doomu adama yi ku am lu ci def ku dir yalla wa rasulih ngir yalla rasul ci man ñu la jëlé wa jëwul ci ñoom te bu ñu def sa alal nak yalla ko ci def deen ak ginaaw deen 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 yalla ko yag def ay atami ñu ko fi def waye dal dina bi ci de lool dal ñu amon ci liñ ci wax waye moy waxat leen ni sakku ñu ko ñaanu ñu dibbal hajjo ñoom rek kenn bu ko digg ci ñoom parce que def nañ ko ay at kenn la waxal ñu ko te tere ñu ko ñu def man nak am na digg bu laaj ko nak laaj leen ko اللهم صل على سيدنا محمد فاتح لما أغلق والقاتل لما صبح الناس لا قبل حق ولا دين إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره والنعم العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام في الدنيا وسلام في الآخرة والسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين بسم الله